صلاة الذي في كل بزار وفي سفر أماني على ماهل مع الحبس والسفر صلاة الذي في كل. Cheikh Ahmadou Bamba a dit: fais toujours du bien, notamment dans les jours excellents et préférés envers les plus proches et aussi envers les grands. Serigne Touba nee na del def lu baax foo toll, rawatina bis yu rafet yi jëm ci say njegenjaale ak ñi la féete mag. Cheikh Ahmadou Bamba a dit: la science ne peut que conduire l'homme vers la sagesse ou le pousser vers la perdition. Serigne Touba nee na xam-xam bu la mënul yóbbu ci gëm yàlla ak di ko jaamu, ci ak réer akub texe di rekk la la jëme. صلاة الذي في كل بزار وفي سفر